bismillahi rahmani rahim wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wash-shamarat wa bashiri sabirina alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un huqqal bukaa'u faw ma jooy ci njuuyi haddina di njuuy alhaaji Malik doomi Mbay ku baax galaw moo faddu tey ku sell loo rii cosaan xam-xam ba fees bay wala ngaan duyel ca diine ay mbagaan moo xëy laxas dëddunu tey ku baax a dem ku yàlla may géej yi ngëneel la feeñ di feey teen yamu ba nit mas la deey gëstul ndëggoom xam ni mu doy xelam ma rëy sell te jub xikam ba tax mu doon xarit ci yépp fan kol balaab làmmiñ wa leer daa rëy may demam gi doon lu bette lool ci gaa yi diine metti lool ba xool ya miin ko tiise lool na yàlla buur bi jóor ko fay ku bàyyi xel kan jóge woon inna ilayhi raji'un fekkoon ñu jëf lam dige woon moom jëf na moom mii dellu tey feese na xam-xam yépp boor jëfal ci diine jëfi foor waxal ni aw xalam la ngoor rabat na sax sàkket wa kay te gàntelu lenn lu baax ku xam xelam du jeexi jaax fu diine tante mu ni faax kàddoom itam ñépp la doy Tuuba xamoon xar kanamam lew na ñaseen xam kanamam Madina Baay xamee jëmam laayeen itam neel axa kay Canaba Njaasaan biti réew biir réew mi diineek lu ca xew saa su ma ne faw mu teew ku tollu nii la ñàkk tey yàlla na buur gërëm dundam yàlla na xal jënay këram xam naa ni daal làq na ndam jaal naa ko lislaam jépp tey alxaaji Malik mii dëddu ci bett daal lanu dëddoo ñaan naa ci barkeb Ahmadu te xem ga daj kapp te doy xadimul baaxi fil aradina sabxi wa tibaaxi